daanu dem daanu taxaw daan dem daanu taxaw. dafa mel ni combat bi pression bi ci ëpp ci ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur la. foofu la ëppee parce que Tapha Mbeur dafay bàyyi ay moromam. Tapha ay moromam dañ ko fee bàyyi pour mu gën a leer Tapha Mbeur ay moromam dañ ko bàyyi fii parce que tey jii Tapha Mbeur si loowu ñoom Ada Fass Liss Ndiago la bokkoon. waaw dafa daan Liss Ndiago. daa daan Liss Ndiago avec la manière dóor mu daanu. ba pare desaat si ginnaaw digganteem ak Gamou Gueye loolu demi-finale la woon da ko waroon daan dem mu ñëw match ñàkk ci par décision arbitre xaw ma par kii avertissement. kon tey jii lamb ji nii waru ko perte te dafa difficile si moom très difficile parce que xam nga lu tax dafa am foo xamante ne Tapha Mbeur dafa tolloon foofu kalew léegi mu war koo chercher si booy bi te gis nga nit bu la laajee rek am na faay bu mu gis si yow pour mun koo exploiter pour mun a dem yoonam te Diop 2 li muy duy si stade bu doon fi dëgg moo koy mën a dékku si biir géew. Diop 2 bu dugg ci biir stade affaire yi coow li riir la ma waxoon ci digganteel ci ki nga xam ne mooy Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers ma ñëwaat waxaat ko ci diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne mooy Siteu bu coow li wundee ba waa kër Siteu ne Siteu la nga xaw a wéet ci combat bi doo jàpp ne tamit foofu la Tapha Mbeur toll. foofu la fu ko raw la toll Diop 2 moo raw ay moromam yëpp ay maasam yëpp moo leen raw si supporter dama ne ay maasam moo leen raw si supporter xëy na li ko topp xam nañ lan moo tax mu topp ko Diop 2 ku am lay naatable ci moom mën bëreem wala ñàkk mën bëreem dama nga teg Diop 2 deuxième combat am la xam troisième combat am digganteem ak building bu tàcc nga wallaahi boo ko seetaanee di nga xam ne yàgg naa maîtriser lourd fii la woon arène nationale yàgg naa maîtriser lourd te Diop 2 dafa yor ay xeetu bëri yu bëri yoo xamante ne Diop 2 day dóor tànk ju bëri xamuñu ko pourtant day dóor tànk de boo dawee ne coppet tànk bi bu ko neex da lay bàyyi ak moom dóor la tànk dama naan Diop 2 ku bëgg a xam Diop 2 da ngay seetaan combat bi digganteem ak building digganteem ak Clémenceau digganteem ak Mor Kankang ñett yooyu boo ko seetaanee rek xam kan mooy Diop 2 dafa mën a bëri pire ma jàmbaar fu mu nekk dama koy bëgg te jàmbaar la. mais Tapha Mbeur jàmbaar la Tapha Mbeur cuunewul bëre tamit. non cuunewul bëre te Tapha Mbeur dafa am avantage si biir làmb ji nii avantage boobu nag da ko war a exploiter. lan mooy avantage voilà Tapha Mbeur tey jii su ma ko yóbbu woon combat bi 2 pieds droite la 2 pieds droite la. waaw képp ki nga xamante ne yow yaay sànni sa main droite mën nga am kaw. kon ñoom ñaar ñëpp vice versa képp koo xamante ne da ngaa bàyyi sa crochet gauche si ginnaaw di andi droite te fexe insister ci persister ci war ngaa mën a dóor sa morom mu daanu mais dommage damaa gis Diop 2 rek moo ciy dóor moo ciy dóor ay kii droite benn di xeexee benn loxo muy droite Tapha Mbeur du xeexee droite day miime droite dóor gauche Tapha Mbeur day miime droite dóor gauche te loolu saa yu ko defee day désaxé te bu désaxé rek saa waay mën na koo yëg plaquage jël bu gaaw loolu dama ko koy tere si biir combat bi na xeexee droite am gauche am na ko servir pour en cas Diop 2 bu changement de pied te Tapha Mbeur dama koy digal combat bii nii bu mu ci xeex à distance du arrangement am na jàpp ba mu dëgër ba pare soog a exploité saa yu jàppee balaa muy dóor hyperculum boobu na def changement de pied naan di gauche. da nga yaakaar ne Tapha Mbeur ci xeex bi la ëppee favori que pour bëre. ankay am na dara si bëre Tapha Mbeur mën na bëre pire mais Tapha Mbeur ak Diop 2 buñ doon weccetu bëre yi buñ ko doon calculer Tapha mënut a ëpp Diop 2 de mënu ko ëpp bëre de man maa la wax lii mënu ko ëpp bëre buñ dañuy tolloo rek wala Diop ëpp ko mais moom mënut a ëpp bu Diop 2 bëre parce que lu tax mënu koo ëpp bëre ba mooy Tapha Mbeur dafa mën a daan Diop 2 dafa mën a bëre boo xoolee critères yi Tapha Mbeur daanee ay combat am yëpp ba fii nii digganteem ak Tmax rek lay jekkati daan daa jekkati ba pare daan kee nag gis nañ ko mu jekkati ay yoon di lijjantiwaat combat bi daan te Tapha Mbeur boo xoolee Diop 2 mën nga gis si moom 4 wala 5 combats yoo xamante ne nii Diop 2 bëre na ko si ay clés différents daan ko ay adversaires yi différents te kii nga xam mooy Tapha Mbeur boo calculé woon ay 4 combats am daanaka boo xoolee benn clé bi mën na cee daan nit muy zongale beeg affaire yooyu noonu te ñoom ñaar ñëpp dañuy zongale exemple te de deux Tapha Mbeur ay kaawoo moo ëpp moo tax mëninam feeñul mais nag ku mën a bëre la man dama ko topp dama ko seetaan ba pat dafa mel ni xeex bi dafa suul bëre Tapha Mbeur da koo suul Tapha Mbeur wet yëpp day wax bëree la mën mais dama la ne bugguma ñu gëmloo ko waa parcelle ne ko Diop 2 mënul bëree non bugguma ñu gëmloo ko ne
moo mën booy bi parce que xam lu tax ndaw luy wuti la nañ ko gëmloo ndaw luy wuti la te ndaw luy wuti da ngay entraîné ba nekk si état de forme mu ñëw wane sa bopp mais boo ñëwee bu gëmee ne moom moo mën Diop 2 bés bu duggee si biir géew bi leneen bu amee maanaam leneen bu amee li mu foogoon bu tasee si benn fraction de seconde dooleem day wàññeeku te bugguma loolu noonu nañ ko xamal ne mu ngi discuter combat bu gën a métti si ay combat am te dama koy ñaan arbitre bu sifflé na cadré Diop 2 bu mu taxaw Diop 2 bu mu ko dirige na cadré Diop 2 te saa yu cadré Diop 2 nay doxee si côté droite bi pour Diop 2 mën a dugg si champ bu duggee si champ pour mu dóor ko mu daanu day yomb ñoom ñaar vice versa parce que ñaari droite la Diop 2 nag droite am baax na mais na ko exploité na ko dem liggéey ji Diop 2 dafa mel loxo bi diisul xorul diisul parce que Diop 2 à chaque fois am na benn droite boo xam da koy lancé waat ko te pied droite lay teg te lancé bi mu koy lancé di ko lancé waat di ci insister bu loxo bi amoon doole dina am ay kaw yu bari parce que ñeme na der la du bàyyi Tapha Mbeur ku ko ne yaa mën Diop 2 laa la wax man maa wax loolu man ko ci 4-4 da nga koy nax munul Diop 2 na ñëw wure xam ne parcelle dafa soxla ndam lii nii xam ne lamb ji nii fu mu ko mën a yóbbu parcelle du ko pardonné bu daanoo. daa mel ni ci moom combat bak la de bak bu muy passé la de. waaye raw na bak xale boo xamante ne dafa dugg si parcelle am kum fa daan ñëwaat parcelle tey jii da nga ko war a arrêté niñ koy arrêté nag du ay wax kese liggéey la. liggéey la daan na fa ñaari mbër foog naa si daan na fa Fargu Jar daan fa Clémenceau daan fa armée ñett 3 personnes mu daan ko fa kon instant fi mu toll nii dafa war a arrêté moom moo war a taxaw moom Tapha Mbeur ne bu njëkkee woon si man du laal keneen booy bi dafa am keneen ku mu laajoon biir parcelle tegal sa baaraam foofu bu njëkkee woon si man du laal keneen Tapha Mbeur démb dafa ñëw ñu gis Tapha Mbeur bu souplesse Tapha Mbeur bu wàññeeku Tapha Mbeur bu xeere Tapha Mbeur bu wow koŋ ma gis démb Tapha Mbeur boo ko xoolee ci biir open press bi nga xam ne Tapha Mbeur ba tey mu ngi ci làmb ji dafa nguru sax ku moom làmb ji démb waaw xam nga làmb ji képp ku la naan dégg loolu laay bañ ngeen gëm loo ko moomul làmb ji de bàyyi leen seen yi ngeen di def yéen kii moomul làmb ji xamal leen ko ne dafa entraîné nekk si état de forme kii entraîné nekk si état de forme mais Tapha Mbeur état bi mu nekk nii gëj naa ko gis digganteem ak Gamou Gueye gëj naa ko gis déedéet digganteem ak Gamou Gueye dafa yokk benn poids bi waaw digganteem Tapha Mbeur bu ma la bëggee wax dëgg dama la ne yaram bi daa am défaillance instant yi xayaan ku dégg séeréer dafa am défaillance te am na foo xamante ne bu mu ñaan mukk Diop 2 yegg ko fa bu ko fa yeggee soow mi muy wax da koy këpp da koy naan man maay wax ak yow lu ma la wax si làmb fayee ko bor daañ ne waxkat bi waxati na damay wax de kenn mënu maa tere wax man li ma gis rek. Tapha Mbeur mu souplesse jeex tàkk wow koŋ. loolu nga gis. waaw ëppul doole Diop 2 yow loolu nga gis. mais gis naa ci moom doole. gis nga si moom doole waaw yow loolu nga gis xam nga ponkal bu toll ni yow bu taxawee ne asamaan si daa ñuul dañ lay gëm yow jàppale dafa ñuul rek am na doole mais ëppul doole Diop 2 loolu laa bëgg nga xam ko combat bi dégg lu ma la wax dafa am nu mu ko war a bëree nu mu ko war a aborder bés bu bàyyee ba Diop 2 kii ko ba Diop 2 diriger ko mu ñàkk combat bi moom moo war a diriger moom moo war a cadrer ñaari combat yooyu war na ne war na ko moom war na yee waa parcelle yee ko moom si boppam moom Tapha Mbeur moom athlète bi war na ko yee ñaari combat yi nii rek war naa mën a tax mu xam ne mënul Diop 2 mooy digganteem ak Mor Kanga ak digganteem ak Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor lu ko Diop 2 def daa fermé jàpp benn loxo bi mais gauche la utiliser ses mains droite kii jàpp ba mu dëgër dóor ko ba mu gor Tapha Mbeur lu mu def si coin bi la nekk di bëre di ko chercher di xeex di bëre ba daan ko digganteem ak Mor Kankang nan la demee Mor Kankang li mu daj si combat am digganteem ak Diop 2 dootu ko nettalee ci combat bu gën a métti si combat yooyu si la bokk mais booy bi jàmbaar la ku ko bëgg a daan da ngay ñeme jam-jam bi waaw loolu de laa wax. tegal sa baaram foofu ñu jëm ci nga xam ne mooy daj dëpp gi. kan ak kan. dama bëgg ñu ñëw tuuti rebondir ci li fi xew ci diggante Siteu ak Balla Gaye ñu jékki-jékki ñu gis ñu ne Siteu du bëriwul ba tey xelu sénégalais yi ñii ñu ngi naan waa Alburax dañuy teg stratégie tey bu Siteu ak Balla Gaye bëriwul lan moo ci war a fekk li nga xam ne mooy sunu CNG. waaw lan moo ko ciy fekk dara du ko ci fekk parce que alhamdulilah lii c'est international dama naan taskatu xabaar yi dañuy jege bu baax formation bu amatee fii parce que ñun man maa fekkee la bakkan lay laaj maa nga fa woon organisation bi ba mu ñëwee ba mu defee sama premier degré ba pare formation maa ngi woon si biir mais dañu ne affaire bi c'est international nekkul loo xamante ne nii CNG bi wala affaire yooyu pacte la bu ñu signé rek te it ciblé la ñu bëri dañu foog ne dañuy jég saay nag waaye Siteu kenn bañu ko organisation bi. mais damay wax ne sénégalais yi lii ko dal ni daloon na ci diggante général Malika ba mu amoon fi problème ak fédération boobu te ba général
pour wax sénégalais rek nguuru Bira Sène la woon pour wax sénégalais yi ñu comprendre li dal Siteu daloon na général Malika dañ ko forcer ba waa CNG yóbbu ko mu def non man li ma bëgg mooy nañ keccat kii Malick Ngom si mbir mi man ba ma koy def kan moo toogoon Bira Sène moo toogoon ak organisation bi ak président bi doon wax keroog yaa ngi dégg ñu wax lépp non non li ma lay wax sax biir salle bi la ñu wax lu ñuy wax ba pare ñu ne affaire bi ciblé la ñoom ñooy xool ku leen neex combat bu leen neex ñu ñëw nañ si général ñëw nañ si kii général mu Malika ak kii jam ceeri def ko fi te déggoo problème ñëw nañ fi si diggante Modou Lo ak Siteu si Siteu nga déggee problème ñëwaat nañ def ko si diggante ak kii nga xam mooy Sa Thiès ak Zarko te xaaral ma wax la ba xam nga ne sportif boo gis bu àndut ak discipline talent caché lay jur talent caché nag mooy Siteu parce que xam lu tax moom moo waroon a moom Siteu moo waroon am benn compréhension bi ñëw def affaire bi moo xam nu mu koy defee mais na ko defee mais nañ changé méthode bi ñu koy defee tamit duñ ko defee mooy mbëri bu tekkee ngem saga mënu ko mais nañ yebal kenn mu ànd ak moom bu tekkee ngem bam ñu jël ko bu fekkee loolu mën na nekk wala ñu xoolaat beneen kii mais en tout cas moom def moom force la julli reer la ak reer julli benn waru caa raw. mais pour ñu sauver bés bi ba tey xelu sénégalais yi am na lu ci ne. bés buñ ko sauver lépp luñ ñu teg ñun sport waxuma kii de sport laa wax buy am fii muy basket lépp buñ ñu si sanctionné nañ nangu ne ñun ñoo ko defoon bu fekkee ne Siteu su bëree jàmm am duñ ak kenn na bëre moo ñu gënal fuuf combat boobu daa ne mais bu fekkee ne da cay am nañ ko aj parce que xam nga lu tax nekkul moom kese mooy takk ngemb fii benn nen la dañ koy toj rek ñu kii ko ñu may nees ko ku am mburu càpp mais pas benn nit kese mooy yàlla mbir bi nag waaye wax dëgg fa yàlla daa def erreur mais daa def erreur nee naa la sport discipline lañ ko tuddee discipline bu fa amul talent caché lay jur te talent caché bi mooy lii nii dëgg gu wér waaw loolu laa ci am lu ma ci loolu nga am loo ci wax Liss Ndiago ak ki nga xam ne mooy Ada Fass ñu gis Ada Fass combat bi dana ci teg Liss Ndiago di për Ada Fass la mu mënee woon sax da koo xaw a nëbb waaw xam nga combat boobu dàq bëre daam ak dàq daan Ada mën de daa neexut a dégg de moo mën de a neexut a dégg nag wax dëgg fa yàlla lii sa dàq bëre mais Ada dàq daan te instant yi fi mu toll nii doole yi ma gis laahi doole Ada Fass daf ma dépassé Ada Fass ngir yàlla na gëm làmb coach la wax nii na gëm làmb yow foo teg benn richesse la na gëm làmb parce que xam lu tax li mu entraîné yàggul ma gis avant bravo Ada Fass gis Ada Fass ni mu mel li muy dégager si athlète li athlète war a am loolu daf may neex non loolu daf may neex Liss Ndiago nag peut-être jël na benn poids boo xamante ne nii waru ko woon jël si combat bi non poids boobu du garaaw man nañ ma wax lu leen neex mais poids boobu du yoon parce que xam nga day discuter benn combat bu métti boo xamante ne tey jii daf cee waroon vif mais peut-être tamit parce que dañ ne puissance égale poids du corps xaw ma vitesse plus poids du corps peut-être attan na vitesse boobu noonu poids bi mu yor mais bu ko attanul da koy andi jafe-jafe parce que saa yu ñu bëree lu war a mat 3 minutes rek day sonn te Liss Ndiago dañ ko xamoon si déplacé ak jam kon bu yéexee du mën déplacé jam te Ada Fass day mbër boo xamante ne li muy mënee bëree pour nga duma ko yombul Ada Fass gisagoo ko duma à part Zarko te Zarko dumawu ko dañoo wuure kon Ada Fass su ko ñu du koo xam dañ ko xanaa on le fou waaw moo on le fou te moo on le fou ba mu fa jugee ba léegi kenn dumawaatu ko moo on le fou ba mu ci jugee ba léegi kenn dumawaatu ko si làmb waaw peut-être waaw xale la mais boobu màgg na si diggante bi léegi dem na jàngi ji ko parce que làmb lépp lu la dal boo amee jom waratu laa dal wala waratu laa gaaw a dal en tout cas daal combat bu neex la le 19. Liss Ndiago bu corrigé Zos yaakaar ñëpp tegoon ko ci ki nga xam ne mooy mbërum Fass bi la